mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis. internet yi ñi safoo di seetaan les talibé Sonko TV dalet leen ak jàmm ci xibaar Cheikh Bara Ndiaye nag mu mel ne nag isa bi ak njabootam daal namm nañ ko trop moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ñu koy ñaanal nag fii mu tëdd ne yàlla na fa gaaw jugaat moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw grève de la faim bi nga xam si nag moom la doon amal ba mu indil ko ak jeexintal bu mag a mag ci yaramam moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ba tax na moom mii di Cheikh Bara Ndiaye daal ak wér-gi-yaramam daal isa bi jéggi na dayoo trop sax ba tax na sax jot nañ ci ay xibaar rek ne dañ kaa transféré fenn moom mii di Cheikh Bara Ndiaye pour rek ñu mën a sauver li nga xam moo di bàkkanam moom mii di Cheikh Bara Ndiaye ñu koy ñaanal nag yàlla na ko yàlla wéeral ak jàmm yëkkati ko ci barke kii mu yaakaaram muy Serigne Touba. mbokk yi on s'est beaucoup battu pour un projet te projet boobu mooy sauver le Sénégal ay at juróom-ñeenti at ñuy xeex joxuñu nit xaalis